mbokk yi tey dañuy waxtaan ci benn erreur boo xamante ni ñu bari dañ koy def yal na yàlla déggloo ñu diine jéggal ñu da nga koy gis ci jàq yi mais da ngay xaw a découragé sax ci ñu bari ñuy julli ci góor ñi donc nañ ci bàyyi xel ñu bari dañuy gis bu ñuy julli subhanallah bu ñu rukoowee rus na sax wax lu ñuy rus na sax expliquer en fait situation bi da ngay gis ñu bari ñoo xamante ni bu ñu rukoowee seen yaram day feeñ ci ginnaaw ñenn ñi ngeen jéggal ma seen slip day feeñ ñenn ñi seen yaram bi seen nu mu tuddati sax vraiment je sais même pas comment le qualifier gis nga seen yaram seen partie intime day feeñ suñ nee nii suñ demee ba rukoon da ngay seen fii yëpp da nga koy seen lii dafa ñaaw te yaa ngi julli yaa ngi ci kanam borom bi subhanahu wa taala lii nañ ko moytu soo jullee nii dajeeg yàlla sa julli xamal ni amuloo ci dara subhanallah mu nekk erreur bu mag ak ñeneen tamit bu ñuy julli sol yenn pantalon yoo xamante ni dafa xotteeku seen yaram yi di génn naka nga mën a taxawee sa kanam borom di julli fekk sa ay pantalon yu xotteeku ay tuba yu daggateeku ay tuba yëre yu gàtt loolu dafa doy waar jigéen ñi tamit ñu bari dañuy julli mais seen lii day feeñ da ngay gis day muuru nii rek mais lii yëpp day feeñ loxo yi sol lu gàtt wala des fois seen yaram yi nii di feeñ jigéen ñi wala boog seen tànk yi sax di feeñ jigéen buy julli loxo yi mën na feeñ kanam gi nii feeñ waaye tànk yi warul feeñ li nga sol dafa war a wàcc ba ci suuf naam te loxo yi tamit warul feeñ mooy fii nii mais ñu bari ci jigéen dañu def erreur yooyu yal na yàlla jéggaloo ñu dina jéggal ñu